asalaamaaleykum mbokk panel yi asalaamaaleykum di leen nuyu di leen gërëm di leen sant di leen si di leen ñaan yàlla jàmm di leen baalax bu baax di nuyu ñëpp gërëm ñu sant ñëpp franchement waaw gi ñaa dem ci panel yi nag xam nga rek yitte man tam moom damaa ne ko xam ne moom de chose fu mu toll nii nag président yëpp ñu ngi ñëw man am naa ci lu ma leer am ñoo xam ne jet privé lañ jël ñu leen loolu ci hôtel yi actuellement fu mu toll nii actuellement en ce moment là il y a réservation ci hôtel yi encore en ce moment là il y a certains vice-présidents ñuy ñëw ak yeneen présidents yi ñëw ñu ci hôtel yi la moo tax président Macky Sall nag tànn booy bi fële comment dire centre commercial Diamniadio ba mais c'est pas grave mais booy bi bëggoon président Diomaye nag bëggoon simple la bëggoon comme fële defoon ko fële ne ab yu ñu defee mooy ca conseil constitutionnel information yi ñu am. Y en a beaucoup de présidents nag yu ñëw en ce moment-là mais yàlla na ko yàlla sàmm naka fait ses stations quel que soit avec lu mu joué rek je pense que ne ñoom président Diomaye am na xalaat bu baax te ñu koy conseillé tamit une mission bien préparée ñun tam ñu ngi dugg si tunnel nag di am un renseignement nag y a beaucoup de présidents yoo xam ne jet privé la ñuy ñëwee jet privé carrément man mi wax dem yàlla franchement am na ci ay contact justement là beneen bi. ñaar ci collègue muy gars yi nga xam ne ñu rawal seen xaalis fi mu toll naa leen expliqué ay cas am na ñoo xam ne seen xaalis ñu ngi koy jënd oto yu bëri actuellement fi toll nii ay oto ku mel ni Thierno Bandoom actuellement en ce moment là immeuble boo àggee Fann Résidence bu ma immeuble sax man naa Fann Résidence rek bañ bañ immeuble bi Thierno Bandoom mu ngi Fann Résidence mu ngi ay 4x4 yoo xam ne mu ngi ko dugal ci benn immeuble ko dugal fu ci souterrain foofu noonu voilà y en a plein en ce moment là ñoom ñëpp ñu ngi jënd ay immeuble ay appartement certains ñu ngi jënd ay oto ñu ma xam bu baax a baax ils sont en train d'acheter des voitures et des appartements en ce moment là pour rien que pour rawal seen xaalis waaw certains gens en ce moment là kon nag ngeen xamee ne ni nga xamee ko noonu gars yi ci liñ nekk mooy lan la actuellement seen xaalis bi ñu ngi jënd ay appartement parce que appartement boo ko jëndee boo jëndee plus de 10 appartement actuellement te appartement yi nga xam ne ñoo nekk biir Dakar lu minimum ay Fann Résidence boo àggee biir Dakar l'appartement yi ñu ngi coûte ay 500 millions 400 millions 300 millions te loolu lay jar carrément minimum. loolu renseignement ci loolu noonu waaw des appartement 300 millions 200 millions sur appartement noonu bi jar 200 millions non 300 millions minimum 400 millions ba 500 millions voilà parce que mu immeuble Focus nekk boo gën a ambassade Kowes ñu koy tabax paregut mais Focus immeuble boobu noonu y a des appartements yoo xam ne ñu jar 500 millions. voilà location bi rek ça fait 5 millions kon cela veut dire que xaalis day jur ci seen kaw lu ñu rawal seen xaalis ak oto yoo xam ne Toyota yi new modèle yi yoo xam ne Toyota V8 yi ça coûte 90 millions 96 millions maximum 96 millions nous on a des renseignements sur ça là bon xëy na nag man tamit ci laa nekkoon nag yu bëri nag di am renseignement gan ñu gars rawal seen xaalis bu toll nii. kon noonu la ngeen xamee ne daal gars yi tooguñu ils sont pas bêtes. te seen xaalis bi ñu koy rawale bu baax a baax foo leen ko xaalis foo leen ko jëg a rawale voilà kon li la mën a waxal daa xamal yéen ñëpp mooy lu mu mënti doon daal na ngeen ko xamee noonu yéen ñëpp incha allah bi te xam ne gars yi ñu ngi jéem a rawal seen xaalis bu baax a baax te ñii lañ ko na rawale mooy actuellement di xool comment dire des immeubles comment dire encore ak oto yi ñu jënd di ko rawalee noonu man daal loolu am na ci renseignement leen lañ quant à ça nag li ma la sànq rek président bi moom président yu bëri ñu ngi waaj ñëw ni actuellement toll nii certains ñuy def am na réservation yu bëri mu toll nii voilà kon nag yàlla na yaa def ci jàmm te ñu nag dama am lu mel di wax gars yi il fallait que jàppale président Diomaye Faye ñun ñëpp il fallait que ñu jóg jàppale président Diomaye Faye ñun ñëpp nag ñu ko doon défendre ci pan ñu ko doon défendre bu njëkk ba nañ ko taxaw défendre ko ci panel yi ñun ñëpp taxaw ko défendre ko kenn ku nekk bul xaar sa Diomaye Faye indi investissement financier la ñu ko jàppale ci côté bu nekk défendre ko ñii ils sont en train de comment dire créer un sale boulot pour jëm a yàqal président Diomaye Faye te lii laa leen wax billahi wallahi al azim ils sont en train de préparer ça mais nag malheureusement nuñ défendre suñu projet bu njëkk ba léegi nag ñoom dañuy attaqué ba ñu attaqué nag léegi nag saa waay nag ñun tam ñu nekk en matière de défense toujours nañ protéger suñu projet nañ ko protéger lu leer laa di wax voilà kon nag mbir maa ngi noonu il fallait que tout le monde porte projet
taxaw ñi ils sont en train de faire du sale boulot en ce moment là voilà jëw ngeen xam loolu yéen ñëpp nag jërë ngeen jëf. moom wax dëgg yàlla man su ma seen président Diomaye Faye du may Macky Sall mu jàll barki alxuraan bu ñu président serment ba pare mu tëj frontières yi te nag mboolem ku nekk complice ba autorité génn Sénégal mboolem ku nekk complice ba autorité génn Sénégal dañ laa war a jàpp mboolem ku nekk complice ba génn Sénégal dañ laa war a jàpp voilà.